أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku jàmm ak jamono mbokku Sénégal ñu dellusiwaat rek ci seen waxtaan Sénégal moo ma yóbbante Sénégal moo ñu yóbbante may ñaan rek képp koo xam ne jot nga vidéo bi nga partagé ko ngir yàlla ngir lan ngir feebar bi nga xam ne mooy feebar bi dal jamono vraiment sénégalais yi ñu mun cee mucc wala boog ñu mën a defaruwaat ku nekk ci ñun xoolaat ni nga xam ne mooy tooginam ak taxawaayam. Feebar bi nga xam ne nag moo dal jamono te dal Sénégal ma yaakaar ne fi mu ne kenn muccagu ci mooy feebaru manque de confiance mooy feebaru boo xam ne kenn wóolatul kenn. Manque de confiance boobu nag lu ko indi dama ragal ne peur la lu ñuy wax ragal. Donc dama bëgg kenn ku nekk rek mu bàyyi ci xel ne jamono dañoo toll foo xam ne ñépp a ragal te ragal bu duggee rek wóolu te dootul am parce que koo ragal mënoo koo wóolu te fi mu nekk dañoo ragalante moo tax wóoluwante mënul am bu fekkee ne ay nit dañoo nekk ci àdduna wala nekk ci dëkk bu mel ni Sénégal te wóoluwante wuñ la problème dafay am pour ñu avancer dafay jafe pour li nga xam ne moom lañ bëgg ci Sénégal te moom la Sénégal di xaar ci Sénégalais yépp pour loolu ñu mën ko tànk boobu ñu mën ko taxawee dafay jafe. Peur boobu nag li ko indi lenn rek la dañoo toll ci jamono joo xamante ne dama bëgg li may wax tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dañu toll ci jamono joo xam ne nit ñi dañu commencé di yeew muy jamonoy internet la waa ji doon wax rek ne àdduna bi àllu kertendeng la village planétaire dañoo dem ba fi mu ne dara nëbbootul lépp a feeñ lépp a jokkaloo lépp lu xëy Sénégal waxuma xëy sax lépp lu ñu def Sénégal à l'instant T mën na yegg ba fi gën a sori ci àdduna bi kon xam ngeen ne dara nëbbootul bi nara nëbbootul nag ba ñi nga xam ne yàlla dimbal na leen ñu am xel am gëtu xol ñu xam ne lu bari luñ doon gis ci àdduna tegoon ko lu dëgg la du dëgg ñu bari ñoo xam ne gëmoon nañ leen amoon fu ñu leen teg am ci ñoom estime am ci ñoom respect jamono wane na mérité wuñ respect boobu mérité wuñ estime boobu maanaam valeur yi nga xamante ne ak référence yi nga xam ne moom la nit ñi doon am ci ay nit ci seen ay bopp wala ci ay institution yu ñuy teg gëm ko dafa dem ba nit ñi li ci ëpp ci yenn nit ñi gëmatuñ leen li ci ëpp ci ay institution yoo xamante ne ñu ngi teg di ay charte yoo xam ne ay loi la moom la nit ñi di teg ku nekk respecté ko ñépp yem ci àtte muy doxal àdduna bi ku nekk xam foo war a yem ak sa morom fan la war a yem loo war a def ak loo warta def loo war a xam ak loo warta xam loo moom ak loo moomut sa àq ak sa yelleef biñ demee ba genre nit yooyu nag amatuñ ko institution yi mel noonu amatuñ ko ci àdduna lépp bëgg a nekk ay naxaate lépp bëgg a nekk ay jaay doole su boobaa nit ñi nag dañuy tiit foofu laa leen di waxee ne àdduna bi fi mu nekk c'est la peur qui règne ñëpp a tiit li ci ëpp ci àdduna lépp ay naxaate la ñu dellu si Sénégal Sénégal nag dama yaakaar ne dañoo dem ba wóolootuñ kenn boo ko seetloo ki nga xam ne mooy sunu njiit ñu dénk ko Sénégal lu rëy loo xam ne lu gënta rëy Sénégal amut mooy la nation sénégalaise ñu jël ko dénk ko koo xamante ne dem nañ ba dafa mel ni nit ñi wóolootuñ ko gëmatuñ ko boo gisee ñi ko seq sax wër ko da ngay gis ne ñu ko gëmul woon lañ ñu bokkul ak moom gis-gis ñoo xam ne yàgg na réeroo ak ñoom ci wàllu politique wala ci leneen ak leneen nga gis ne tey ñooñu ñoo ëlbati ko seq ko kon moom njiit boobu moom nan la mën a def ba am confiance totale
wóolu ñooñu nga xam ne ñoo ko beddi woon démb ñëw ànd ak moom tey te ñu ne noonu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubut noonu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubut ñooñu nga xam ne tamit ñoo wàlluwaan si ñëw fekk si nga xamante ne moom lañ dénk muy njiit mais est-ce que ñooñu tamit fu ñu toog duñ xalaat ne à chaque instant rek ki nga xam ne moo leen jiite mën na jaar ak ñoom fa mu jaaraatoon ak ñoom da ngay xam ne là y a problème ak ñi nga xamoon ne tey ñoom ñoo ne woon ànduñ ak li nga xam ne mooy ki jiite ak charte yi muy teg ak ñi mu àndal ak li mu gëm ñoom leneen lañ gëm ba am ñu bëri ci ñi nga xam ne mooy la population sénégalaise askan wi topp leen ci loolu gëm loolu gis ne li ñuy défendre ñoom dëgg la parce que gis nañ seen bopp ci ki nga xam ne tey moo taxaw weddi li nga xam ne moom la fi njiit bi nekk war a teg ñu dem ba jamono la plupart ci ñooñu wane woon ne askan bi lañ àndal te li nga xam ne moom la njiit bi di def àndul ak li askan bi bëgg arrangé wul li nga xam ne moom mooy askan bi baaxul ci Sénégal tey teg nañ lépp dem ànd ak ki nga xamante ne moom mooy njiit bi nga la kon est-ce que ñun waruñu woon bàyyi ñu ànd ak njiit boobu lu yàgg rek wala ñoom dañ ñu doon nax dañ ñu doon fen dañ ñu doon lëre sénégalais yi dama bëgg nañ yeew bu baax a baax ñun ñëpp nañu jóg rek ngir Sénégal bu fekkee bëgg nañ Sénégal dem bu fekkee bëgg nañ wàccoo ak suñu bopp bëgg nañ wàccoo ak suñu borom ci bés bu ñu dajeek moom bu ñu laajee ba ma leen bindee Sénégal ba ma leen wàccee woon muy seen wàccuwaay muy seen dëkkuwaay seen teraanga seen lépp ma leen koy defal ban taxawaay ngeen fa taxawee woon li nga xam ne moo laa leen dénkoon muy Sénégal nan ngeen ko téye nan ngeen ko sàmmee nan ngeen ko aaree est-ce que ci ay fen la woon wala ci ay farfarloo la woon wala ci ay xeex la woon wala ci jàpp kii bàyyi kii la woon gars yi Sénégal nañ xoolaat bu baax sunu taxawaay nañ xoolaat bu baax li ñu moom bokk ko te munuñ ko séddoo lenn rek lañ mën a def pencoo waxtaan gars yi buñ demee ba yaay sax wóolootul doomam buñ demee ba doom wóolootul yaayam buñ demee ba doom wóolootul baay wóolootul doom lu mel ni famille say mbokk ci biir mbokk bi sax kenn wóolootul sa morom lan moo ko waral mooy peur ku nekk yaa ngi ragal sa morom nax la ku nekk yaa ngi ragal sa morom war la parce que war bi bëri na xeex bi bëri na ŋàññante bi bëri na uñante bi sutura bi ci biir famille yi bëri na ci biir mbokk yi bëri na xeebante bi ci biir mbokk yi bëri na jël ma bi ci biir mbokk yi bëri na buñ demee ba état kenn gëmatu ko buñ demee ba mbokk yi kenn gëmatul kenn buñ demee ba waajur gëmatul doom buñ demee ba doom gëmatul waajur buñ demee ba ci li nga xam ne sax lu mu métti moo ñu doon xaw a téye muy sunu pas-pas buñ demee ba nit ñi commencé di douter ci seen pas-pas buñ demee ba nit ñi commencé di am jiixi jaaxa ci ki nga xamante ne moom mooy seen wasila moom mooy seen waruwaay seen royuwaay ci li nga xam ne mooy seen pas-pas di seen gëm-gëm di seen diine ak diine bu mën a doon buñ demee ba nit ñooñu ñëpp ñu commencé di gis ne ay nit simple lañ ay nit ordinaire lañ ndax lan parce que wax nañ ñu mu dëñ parce que gis nañ leen ci ay jëf yoo xam ne xeeb nañ leen parce que gis nañ leen ci ay jëf yoo xam ne ay jëf yu doyadi la gars yi njiit yi nañu seetaat seen bopp bu baax a baax njiit bu nekk na nga taxaw nga xoolaat sa taxawaay kenn ku nekk ci ñun nag war na xoolaat taxawaayam ci Sénégal xam ne am na ci responsabilité gannaaw bi nga xamee ne muskalaf la rawatina ñi nga xam ne dénk nañ leen ay poste de responsabilité ak niveau bu mu mën a doon waaye nag ñi nga gën a xam ne ñoo ci ëpp responsabilité mooy ñi nga xam ne mbooloo topp na leen képp koo xam ne yaa ngi jiite mbooloo képp koo xam ne yaa ngi diriger mbooloo bu mu mën a doon di ko diriger ak sa bakkan di ko diriger ak say bëgg-bëgg di ko diriger ak say plaisir
na nga xam ne yaa ngi ci erreur bu rëy te bu ngeen xamee gisee jamono ji ni muy demee di nga xam ne toll nañ foo xam ne ku nekk rek mën nga fi tàggatoo bàyyeeku uy ji suñu borom instant bu nekk yàlla fi mu ne foofu la toll lu la bett nag mën la kon nag fagaru balaa ngaa faju xoggandeku balaa ngaa lakkale ay Sénégal dama bëgg ñu déglu sama vidéo bi bu baax a baax te képp ku ko jot ngir yàlla na nga ko partagé nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu doxalin wóolante bi nga xam ne moo doon dox digganteeg jabar nañ fexe indiwaat ko wóolante bi nga xam ne moo amoon ci biir mbokk yi confiance bi nañ fexe ba indiwaat ko wóolante bi nga xam ne moo amoon diggante waajur ak doom nañ ko indiwaat confiance bi amoon diggante taalibe ak sëriñ nañ ko indiwaat confiance bi nga xam ne moom moo war a am diggante état ak askan bi nañ ko indiwaat waaye nag indiwaat boobu du mën a nekk mukk loolu ku nekk taxawaay ba nga taxaw ba nga war a taxaw nga taxaw ko taxaw ngir lan taxaw ngir Sénégal rek taxaw ngir dëgg rek taxaw ngir jëriñ askan bi rek taxaw ngir dimbale jaamu yàlla yi yërëm leen gaay yi nag kenn ku nekk ci ñun xoolaat boppam wax ji damay ñaan yàlla ngeen jël ko au sérieux damay ñaan kenn ku nekk ci ñun na jël wax ji au sérieux mu xool nu mu gën a rafetee ci relation bu mu mën a am ak ku mën a jëflanteel ak ku mën a seqal mu rafet ko bari na lu nit mënoon ci nit mënatu ko ndax wóoluwu ko gëmu ko mu ngi ragal mu war ko bari na lu nit doon def ci nit tey defatu ko parce que war na ko bari na ku jigéen tey ku mënoon jël boppam jox confiance jëkkëram ak kum faslanteel kóllëre ñu paree ak lu mën a doon rek ñu paree ànd ci dëgg rek ku jigéen kooku am na loo xam ne lu bari mu ngi ko wàññi denc mënu koo wone ndax amul confiance wóoluwul buñ demee nag ba àdduna bi kenn wóolatul kenn Sénégal nag laay waxal ndax Sénégal moo ma yóbban kon dafay doy waar bari na tey lu état di teg am ñu koy nangu am ñuy bañ manque de confiance moo tax foog lépp loo xam ne ñu ngi koy dund suñu biir en commençant par état en commençant ki nekk ci kaw jiite ñépp fokk mu leer parce que nag nit bu la dénkee dafa war di xam lim la dénk loo ci def foo ci toll lu ci wàññeeku lu ci yokk te waru ci woon yokk loo ko ci defal ku ci jël ku ci jëlut koo ci jox koo ci joxut yooyu yépp lu ñu war a xam la fi mu toll ci Sénégal ba commençant ci njaboot gi ci fépp nag ci niveau bu nekk te ñu bàyyi farfarloo nañu bàyyi farfarloo te li ma naqari ci Sénégal képp koo àndal lu mu def nga ne gongo koo àndalul nag lu mu def moo xam mu xiin moo xam mu taw moo xam muy noor moo xam muy nawet bëgguloo faalewuloo li nga mën a xam daal mooy baaxut wala bëggoo xam ku nekk li ngay toppatoo daal mooy waa ji na juum waa ji lu mu def bu mu def lu baax man je pense que même le président sax tey am na ñoo xam ne bu doon seen sago lépp lu mu def du baax xam nga képp koo xam ne yaa ngi toog di ñaan président lépp lu mu def du baax yaa ngi ñaan Sénégal ne dara bu mu fi baax képp koo xam ne yaa ngi gis tey ku baax war a mun a joxe xalaatam président de la république jot si ñu exploité loolu muy njëriñu Sénégal nga fexe ba dox diggante loolu ak le décisionnaire le premier magistrat du Sénégal muy le président de la république xam nga laa yaa ngi lor Sénégal yaa ngi lor sénégalais yi gars yi nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax jëm fi nekkal Sénégal te bañ fi nekkal suñu bopp président de la république nag lenn rek laa xam ne leeral na ko mooy wan nañu ne langue politique yi moom ñi fi nekk ñëpp mooy ñii ñëpp mu ne askan bi ñii bu leen gëm ñii waru leen gëm ndax lépp lu mu leen bëgg a defloo na leen ko lépp lu mu leen bëgg a waxloo na leen ko te ñoom bañ koy def toppatoowuñ askan bi faalewuñ ñi nga xamante ne ñoo nekk ci seen ginnaaw di sonn di daw boobu ba léegi waaye dem nañ ba benn instant nag comme lu ñuy wax koo yàgg a jox muy lekk di ko yàgg a jox muy naan bu yàggee danga koy soppi mala comme nag robinet yi tëj nañ lépp tëj nañ bloqué nañ lépp dañ toll foo xam ne gars yi mar nañ xiif nañ ci loo leen woo ñu wuy si la ki leen woo nag xam na leen ñi wuy si tamit xam nañ
maa ngi yemale fii vidéo bi gudd na mais dama bëgg sénégalais bu nekk mu dégloo ko xel te bañ ko dégloo xol nañu defarwaat nañ jéem a indiwaat confiance peur bi nga xam ne moo am suñu diggante ku nekk ragal sa morom ba ñemewoo koo dénk sa bopp ñemewoo koo wax sa soxla ñeme koo wax sa secret ñemewoo confié wu ci moom boo feebaree sax bu doo bëgg mu yëg ko booy tukki doo bëgg mu yëg ko buñ la diggee liggéey sax doo bëgg mu yëg ko yooyu nañ ko jéem a dindi te rafetal jikko yi nañu rafetal jikko yi nañu xoolaat suñu bopp ñi ciy invité nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nekk ay responsable ak ci lu mu mën a doon côté bu mu mën a doon mooy ci wàllu état ci wàllu diine ci wàllu maanaam profession ci liggéey ci lépp donc maa ngi jégalu vidéo bi gudd na mais vidéo bi mënta woon ñàkk ndax Sénégal moo ñu yóbbante képp koo xam ne jot nga ko ñu ngi lay ñaan ngir yàlla nga partagé ko ngir li nga xam ne moom mooy njëriñu Sénégal di njëriñu sénégalais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu lépp lu ci jub ngeen xam ne yàlla daram dëngut lu ci dëng nag ngeen xam ne jàmm bi doon wax laayee biir rek la ci jublu woon asalaamualeykum beneen yoon